أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بوكي ني وات في جي سين جوتاي رضوان جي سين كوم تي في تي بي دي بي عبد الله زيزوان جي جوتاي ني ام جي كارافان دي رمضان ان لين بي رن دي 17ème édition بي نيان سبحانه سبحانه وتعالى يالا دافال ني توفيق جي سونو ريومي دافال كو جوتي ييب دافال كو ني دكات بي تي نوت بي يالا تي كو ادنا بي ni gën di ñaan atay gën di moytu ta gën di taxaw ta gën di jappalante gir sunu borom subhanahu wa ta'ala man ñu ci defal tawfiq mu tege ko jamm ñu koy ñaan ko ñepp bako ñaan tay ji nak Abdul Aziz nga ñu indeeti ci sa taxaway ci ñi ngi dugg ci fukki fan yi mujj yi di muy fukki fan yi gën ci wéro koor wi Abdul Aziz koor ñett xaj la xaj bu jëkk bi bu ci dikki bi ak bu mujj bi xaj bi ñu dugg nak moy xaj bi gën ci wéru koor yi moy fukki fan yi gën ci wéru koor bi ndax li tax wéru koor kawé mu am solo yalla wax ni ci la wacc arxan muy jëm ci njub ak léral yépp jëm ci njub ci wéru la ko wacc sahabu ramadan lañu undul fi alquran wa den linnas wa bayyinatin min dawal furqan kon ci wéru yi la ci bis bi mu ko wacc nak moy bisu laylatul qadr li bis bu for bo xamanteni yalla dogal ci 12 mois prochaine yep ci lakay wacc manam programme yalla sunu bon borom subhanahu wa ta'ala kullu yawmin huwa fi sha'nin bat bisat yalla fam dafa nek ci programme wa fam emploi de temps pour me suivre waye nak ñu bayyi xel ni sunu borom subhanahu wa ta'ala ay mu def yep ndax neena mo ko jooni wer bari me ci sotu duxan sunu borom subhanahu wa ta'ala ma ngi subhanahu wa rahim hamim wal kitab al mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufrahu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursalin dafa ni fofu Abdul Aziz wax ci jarwan tedd ci ko xereñ ci ni wat wal kitab al mubin man ma waccar quran ci guddiki fi laylatul mubarakatin ni guddul laylatul qadr la ci yelo kor ci la waccar quran tay fiha yufrahu kullu amrin hakimin programme jamni 12 mois prochain ki wara dundu ki wara fatu ki wara am ki wara ñak ki wara wer ki wara tawat ki wara tukki wara ñi bis yeb Abdul Aziz ci rek sunu borom subhanahu wa ta'ala ma ta guddu danger la guddu ko ma ta bayyi xel la fiha yufrahu kullu amrin hakimin te tey tey le programme même yep teet ben borom xam xam imam shafi'i rahimahullah a'imma bok ci a'immatul arba'a ala yahni wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubizat arwahuhum laylatul qadri wa kam min thigharin yurtaja tulu umrihim وقد أدخلت أجسادهم ظلمة القبر وكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا وقد نشجت أكفانه وهو لا يدري وكم من صحيح مات من غير علة وكم من سقي من عاصحين من الدهر عبد العزيز موي كان خمون درجة تلبس نور منك البروغرامي نعطى أي قناة تنواجر يا كارتيوم تكي أكتخواي تجي أدمو مسنو برمو كم نسين روح جليل القدر ñaata ci ay ci seet ak ci seet yu goor wala yu jigen ñu yaakar ni may nañ leen dañ dem ci seen borom kër yow la seen soxna te suñu borom ngëpp seen ruh ci laylatul qadr ñaata ci ay nit ñoy sigire dem ci marché ba te romb nañu ci marché ba rul percal bo xamni Abdul Aziz bi lay jax ñu raxas leen jax buñu ko kon ku nekk na baye xel bopam suñu borom nak wax na ni guddi ci lay def lepp ci lay dogal lepp moy guddu dogal gi suñu borom ci jaglel ko saaru bopam دادي وخني بسم الله الرحمن الرحيم إن أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام لي حتى مطلع الفجر عبد العزيز دافني دكو تسارو بوب دي خمن لبس بي دادي ما واتي أخوان تبسلو القدر te bis la bo xamanteni malaika yep dañuy wacc
moy guddug dogal gi guddug yalla di dogal cioba dem ci jamami ci guddu guddu gogu lam malaka yep dañu wacc jibril mo len di jité ñu wacc ba fess dal ci souf ci waaw nga xam dañu kenn du am fo tek stank lepp ay malaka la waye la ndax lan dara jiji ak dayo bi ak kay way guddi gi ndax yalla neena mo gën 83 ans ak wër upp guddi gi upp na valeur lola khairun min alf shahr ndax lan malaka dañu wacc and jibril waye lan lañuy wax di ñaan jam ku ñaan jam ñun la amin ñun yent bi lan lañ ci wara ñaan bu ñewé dal na ngeen ñaan jam Abdoulaye Aziz Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna waaw ñaan jam rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ñaan ñaan jam rek ñaan ñaan jam ñam ñaan ko ci rew mi ñaan ko ci kilifa yi ñaan ko ci all bi te ñaan yalla sun borom subhanahu wa ta'ala innahu ala kulli shay'in qadir lu nek man nako dañu ñaan rek kon fuk fan yu mujj yi gën ci wéru goor wi ta xon wacc ci télé lu xadar nek ci ñi ñu koy dir ko ko dir nak yalla ko jam ibn abbas dafa ne mom ci ñaar fuk fan yu juroom ñaari la waaw amna sax ben riwaya bu wax ni biñ ko ko laaje fekk bok ñoom war ñu xata ma nga ci mu ne yalla yi bind yeb juroom ñaar la asman juroom ñaar so ci juroom ñaar la nit ci étape yeb juroom ñaar la bisi juroom ñaar la ba ci tawaf yi neena juroom ñaar la daw yi ñu daw so mo juroom ñaar la ba ci jamarat yi ñi sann ci aj gi juroom ñaar la mu ne dal motax mu nat ni dal te it yalla da ci def ñet juroom ñaar ndax leelul xadir boko compter 9 lettres la te yalla tuddu nako ci ñet yoon lolu mi ñaf ko juroom ñaar mu ne dal japp ni dal juroom ñaar la ta rasulullah ne nañ ko dak ci fukki fani mujj yi ci bisu tool yi comme 21 23 ak 25 ak 27 ba ci 29 maanaam bisu tool yi nañ ko ci dak kon dal ku képp ku bokk dundal fukki guddi yépp na nga ko war a dundalee jàppal ne jam ko ko képp ku diir nag yàlla nga jam yonente bi alayhi salatu wasalaam wax ni sixaax yi mboolem borom xam-xam yi dalee ko ci Bukhari ba ci Muslim ba ci Nasaayi ñoom ñëpp indi ko daati ni yonente bi neena alayhi salatu wasalaam njile ko ci Abu Hurayrata radiallahu anhu daati ni man qaama laylata alqadri imaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi daati ni képp ku taxawal guddi laylatul qadri dundal ko ñaan ca jaamu ca la julli ca yàlla jëggal la bàkkaar yi nga defal yu jiituwul yépp mamor képp ku màggal guddi gi waaw dundal ko ci jaamu yàlla dundal ko ci ay awraat ak ñaan yàlla jëggal na la sa bàkkaar yi jiituwoon yépp yàlla ngi ko yàlla defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.